Limang fal singe tingar lor kuy fay limbar far way lenge man dootuma fori lenge ndax damay ñibbi roog dematuma roog baay jalli seen ngay baba ngay jul siyaama noon jëm siyaa Rasuulallaay mbenga ligi Yoff samba ngorbe ngay ñoranga wakam se ka njaay atuman ma njaay ngone Abu Demba bayu mar Sidina Isa maire de Yoff ni na la ya dalal suñu maire de Dakar Ajaratu Ngoné Mbengue surtout Mame Mbori Dieye tagule Mbengue bay Mbori Dieye Jaraaf yaayo gan walit na sama yaaya boy gan walit na waaw yéen a koy aw ndax mu am sax tuuti waayoo fi géej yaay booy yaay gan walit na welyo daman welyo daman walidna maro farwaylenge walwan yeri farwaylenge wow boy maro farwaylenge walwan yeri farwaylenge yaay Ngoné Mbengue gan walit na ma wana ya sapulo jere ma wana ya li ko dale Yoff géej jëm Dakar yey gan walit na Mori ji sama man maa lay woo yaay gan walit na boy gan walidna gan walidna nanani marjay gan walidna ay waay man dey taguna mbar njaay tagotuma mbar njaay kena su Yoff géej ni naa leen man daloon naa leen yal na ngeen di mag ñu mbar alxames lañu teg baar ma rëy góor ñi jigéen ñi ñu ñoo jiital keroog bëtum ndey ngay jooy doomam ñengi naan bi lay wat naa ko saagañ ak baay siin bu ma xamul ganjol bu ma xamul sama mama wàcci woon mbiri keroog bagal gay dem mbiri njaay maa jàppa jon ba jox baay booyo yal na jëm kanam yaay gan walit naay yaay booy gan walit naay gan walit naay
yaay boy gan walita Wow, grand frère.